jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. waaw salaamaaleykum donc comme ni nga xamee sànq maa ngi woon ci page bi moom pour expliquer un peu la situation parce que ñun démb waa Pastef Diourbel ñu ngi woon ci commune bi ak ci département bi pour di récompenser les 10 000 élèves à chaque fois dañ koy def te ban ko commencé def boobu su ma juumul ban ko commencé def boobu dugguñ ci politique di jëngu ci mbir yu bari ñun fi waa Pastef Diourbel ànd ceeg suñu grand boobu xalaatul ne woon sax moom bës nañu ba am xalaatu créer parti politique ba tax tey mu créer ko ànd ceeg président Ousmane Sonko moom ak naataangoom ñëpp créer ko muy Pastef bi ñu nekk tey fan yii yëpp gis ngeen ne ñu ngi ci terrain bi tey ñu ngi nii di set setal ñu ngi woon ci garage bi tey ñu ngi fii di benn poste centre bi nga xam te ni mooy bu CSN bi vous voyez ñu ngi ci poste centre bu CSN bi donc loolu di wane rek tey ñu ngi fii ak soxna yi ñu ngi ci poste centre bu CSN parce que saa ñu ngi woon ci garage bi ñu seetaan presse moom gis nañ ko mais dafa am benn affaire ba nga xam ne nii doon ko bëgg wax ñëpp xam ko et c'est important dañoo gis ne problème transport bi ak garage yi Sénégal mu ngi ciy perte xaalis bu bari ñun suñu xalaat bu gàtt Sénégal mu ngi ciy perte xaalis bu bari autour du transport c'est de l'économie xaalis bu bari la xaalis boobu nag nañ koy récupérer en même temps mu mën a jariñ askan bi mën a jariñ ñëpp ci loolu laa bëgg a ñëw nit ñi comprendre gis nga transport état da cee war a sévère parce que sànq coordonnateur départemental mu ngi koy wax muy Aliou mu ne garage foo ko fekk maanaam miroiru dëkk la boo fekkee mu salte jàpp ne dëkk ba dafa salte boo fekkee mu set jàpp ne dëkk ba dafa set te effectivement il a raison wax na dëgg nan nga mën a def nag ba nga xam ne di nga wàññi soog yi créer emploi économie di tourner bu baax a baax parce que économie xam na ne moom moteur a yem fu ñu ko accéléré rek fa lay dawalee maanaam initiative yi ñu ciy jël tey imaginer woon tey ñu ne garage boo gis am na poste de police d'abord écoutez-moi très bien am na poste de police amul chauffeur buy dawal transport te inscrire ci benn garage ñu defal ko carte numérisée moo xam inscrire ci benn garage d'abord pour faciliter surveillance bi bu inscrire ba nga xam ne faciliter leen surveillance bi gars yi bu dee somb mi ngi ñëw ñu def ma signe ma somb mu ngi ñëw bu faciliter li nga xamante ni waaw boo yaa ngi xale yu ndaw yi sax dañ ciy jàpp xale yu ndaw yi sax gis nga dañuy ñëw jàpp bi mag ñaa ngi ne ñenn yaa ngi ci biir di waxtaan ak ki nga xam ne ICP bi ñu ngi fii di poste centre bi garage bi lañ jógee sax yore suñuy oto def ci suñuy brouette di wàcce yeneen gars ñu ngi leen ñëw loolu lañ gëm di wër di nettoyer am ñu nekk Kër Cheikh am ñu nekk Diourbel toog tey sama booy ñoom seen yoon nañu ci donc ñun xale yu ndaw yi dañuy préféré dimanche leen dajale ak mag ñi ne leen kaay woon ni ngeen defaree seen dëkk ci loolu la nekk waa parce que mais dama ne vous imaginez ok booy mooy na buri booy nag mooy na buri bàyyi ni wàññi nañ coow bi donc nga gis ne soo jëlee li nga xamante ni moom mooy garage yëpp dafa war a am poste de police obligatoirement parce que am xam na boo ko defee soxla ay jeunes ñu toog ci caserne di xaar manifestation tu n'auras pas besoin de ça garage bi ne war a mën a am poste de police d'abord garage bi ne bu amee poste de police yow chauffeur da ngay inscrire ci benn garage obligatoirement waaye boo inscrire ci benn garage d'abord bu dee da nga jógee Dakar ñëw fi nga xamante ni moom mooy Diourbel boo duggee dañ lay enregistré te numéro oto bi nga duggee ak sa numéro permis ak ñaata na nga def bébé ak ñaata client nga wàccee obligatoirement boo wàccee client yi da nga war a fay 2000 francs 2000 francs da nga ko war a fay ñu def ay dortoir tabax fa ay hôtel ya nga xam ne exclusivement garage bee ko moom waaye 2000 francs yooyu ça sert ñu fay ñi nga xam ñoo fay liggéey ak entretien ba da nga war a am 6 heures de sommeil minimum par force maanaam boo duggee ci biir fi nga xamante ni parce que dafa war a nekk au niveau national loolu police yi ci jot même benn base de données ba nga xam ne ni police yi jot en temps réel police yi ci jot nga xam bu la arrêté police bu la di arrêté def par échantillonnage comme ni koy defee nga xam te ni yow boo wàccee ci garage bi dem nga ci dortoir bi fay 2000 francs pour mën a tëdd foofu boo duggee itam dañ lay enregistré war na dugg nga ci dortoir bi mais xam nga kañ ngay vert maanaam kañ ngay am feu vert pour mën a génn ci garage bi maanaam ñu ne ñëw nga ci garage bi
obligatoirement même bu tee 1000 clients ñoo nekk ci garage doo génn tant que amoo temps de sommeil boobu doo ko am 1000 clients bu ñu fa nekkoon parce que sécurité ak bien-être moo ëpp lépp gis nga booy génn ci dortoir bi c'est si le temps de sommeil ci la ñuy enregistré ci li nga xamante ni moom mooy ne ah diw ko génn tel nangam su ko defee yow nga daal di vert boobu day tax ba ñëwee yàpp client yi bay génnaat ci buntu garage bi da ngay romaat poste de police bi ñu xool ne ah yow vert nga boo ko deful da ngay rouge tant que defoo ko da ngay rouge doo mën a dawal te aussi tam boo rëccee ba am foo jaar ba dem bu la gars yi jàppee ci yoon bi da ngay risquer 2 ans d'emprisonnement parce que li tax ma koy wax dafa am solo parce que da ngay protéger chauffeur bi protéger suñu logistique protéger doomu aadama yi protéger les services et les biens daf ci am solo d'abord loolu nga def noonu dana permettre chauffeur bi noppalu dana permettre de créer de l'emploi parce que non seulement hôtel ba fa nekk ña fa ne dañ fa liggéey chauffeur bi dana fay Fallou Mbaye mon frère ziar naa la l'éminent Fallou Mbaye ziar naa la donc chauffeur ba fa nekk dana noppalu te dina am ay hôtel yu ñu tabax ay dortoirs yu ñu tabax ci biir garage yi chauffeur dina noppalu oto yi dana noppalu du gaaw a tas te en même temps aussi tam dina am surveillance ak sécurité ci biir kon gis ngeen ne chauffeur bi dafa na prévoir woon ko dortoir chauffeur bi dina noppalu far force sinon day rouge day rouge du mës a vert te bu rouge bu ñu ko jàppee dafa am lu ko ciy fekk nga xam kenn du ko ci faral comprendre ngeen beneen ba ci topp par rapport li nga xamante ni moom mooy bagage yi nekk ci mais imagine ñu jël garage bi ci nekk ñu jël département bu ci nekk ñu alluler ay camion diiru yu baax envoyé alluler ci 5 wala 7 ñu la kat bii moom mooy dem loolu tamit nekk benn genre cabinet ñu la kilo ba nga fay dañ ci dagg 2 francs pour assurance wala dañ ci dagg par exemple 100 francs wala 300 pour assurance kenn ku ci ne nga fay ko assurance boobu Sénégal moo koy moom état du Sénégal mooy moom assurance boobu noonu nga dugg sa bagage su ko defee gars yaa ngi ne di ñëw ci nettoyage bi moo wan leen ko tuuti mu ngi fii ci poste santé bi mais man maay def live bi pour nit ñu comprendre parce que ci garage lañ jógee léegi su ko defee gars yooyu noonu di nga gis oto yooyu noonu ñooy acheminé bu ñu xëyee am na oto yu dem yóbbu bagage ñu teel a inscrit am ñoo xam ne dañu ñëw dugg ci oto yi dem nga xam ne boo arrivé à Dakar da ngay fekk nga sa bagage egsi à Dakar ñu étalé ko fan nga jógee teel laa jógee bagage yi si ne tel dañuy ñëw xool sa kii rek yëg ci sa bagage jox la léegi da gis benn oto dootu yor ci bagage bu diis d'abord su ko defee boo ñëwee fa ngay fay da ngay fay ticket foofu ngay fayee wala fii ngay fayee ñu jox la sa bagage bu amee jafe-jafe assurance mu ngi ci assurance mu nga fa parce que assuré ngoon say bagage imagine ngeen économie boobu di tourner autour kon def nga ne kon en même temps nga tabax dortoir installé si ay poste police ci biir non seulement di nga permettre ay bagages yi ci biir parce que tamit aussi nga former chauffeur yi apprenti dafa war a jege apprenti chauffeur nga war a wax ak ay bagagistes ñi nga xam loolu mooy seen métier bagagistes kese la ñuy liggéey bagage la ñu yóbbu di ko andi di ko ranger kese mooy seen métier ñi xam ay oto bu ci ne ñu obligé la nga am benn nit nga xam apprenti chauffeur ba nga xam ne non seulement état boo bëggee jàngati da ngay dem inscrire état xam ndax am nga âge bi d'abord état xool ndax âge am nga âge bi moins de 16 ans mënoo inscrire bay jàngi oto parce que jàngi oto warul yàgg ku la wax ne jàngi oto dañ ci yàgg da lay nax warul yàgg nga dem inscrire ju fekkee da nga bàyyi jàng parce que enseignement obligatoire ci Sénégal c'est 16 ans à partir de 16 ans bu dee sa xel neexul ci jàng bu la neex nga dem inscrire ju non seulement bu lay former dañ la jàngal mécanique dañ la jàngal bonne conduite yëpp du nga xam nga mën a dawal bu baax bu bari xam mécanique ci biir su ko defee ñooñu noonu chauffeur bu ci bëgg ci ngay recruter déjà boo recruter kooku noonu kooku dafay am salaire bi muy am yow en tant que chauffeur da nga koy fay chaque 100 000 francs kooku bu ëllëg muy am otoom chaque weer da nga ko war a fay 100 000 francs parce que dafa war a yor waa këram le chauffeur bi aussi da ngaa war a am contrat nga xam ne su ko defee man maa am samay oto man en tant que particulier man maa am samay oto su ma andee samay oto damaa fekk benn base de données bu fi nekk man aw ma droit recruter benn chauffeur ba xam ne ni nekk ci base de données boobu noonu état formé wu ko d'abord ba certifié ko ne kii mën na dawal waxuma permis de conduire kese de d'abord def na ay test yi nga xam ne nii danoo def test ne kii du naan ko sàngara wala nangam maanaam dafa lucide man en tant que particulier su ma andee sama oto foofu laa mën a dem recruter ay chauffeur mënu ma recruter chauffeur en dehors de ñooñu ñaa xam état moo leen forme xam rax yi nga may comprendre ni nga gis ne kon day nekk suite logique chauffeur boobu enregistré nañ ko formé nañ ko am na léppam parce que dafa chauffeur permis war na mën a am mais permis transport spécial dafa war a am permis transport da nga war a am permis transport spécial ba nga xam ne ni état moo la koy délivrer nga xam ne ni transport yooyu dañu war ne yow mën nga def transport chauffeur nga mooy seen métier su ko defee état tamit fixé chauffeur bu ne lu ñu koy fay am si ak lan ak année d'expérience yi bu dee biche la ñu ne année bii moo ko dawal il faut nga dawal tant d'années d'expérience il faut nga dawal soog a dawal biche bu dee car ñu ne tant d'années d'expérience bu dee minicar ñu ne tant d'années d'expérience ba mu leer nañ comprendre nga bu dee camion ñu ne tant d'années d'expérience ba pare nga doon ko xam ne ni
non seulement say permis wàññiwuñ ci ay points wala say permis defuñ ci dara nga xam ne leer na yow bëri woo ay soog nangam kooku moom am droit dawal loolu noonu su ko defee man damay ñëw en tant que particulier en tant que entrepreneur ci ñooñu laay recruter d'abord pour respecter ñëpp bu dee ay bis laa yor am na personne catégorie de chauffeur yi ma war a recruter mënumaa jóge ci ñoom fas ñooñu laay recruter ñooñu bu ñëwee état li ñoom da nga leen war a fay nga signé ak ñoom contrat déclaré ko ñuy fay seen i texte seen lépp di fay seen i assurance su ko defee moom métier mooy dawal en même temps bagage yi nga jël wala apprenti chauffeur yi boo demee am nga loo leen war a fay su ko defee chauffeur bu ñu war nañ ko mën a fay 150 000 booy bi nga xam ne moom apprenti moom mooy soog a pare formation nga xam ne day aide chauffeur bi mën na dawal am na permis am na lépp waaye on l'appelle apprenti parce que daa soog a pare diplôme am na droit def stage li nga xam ne mooy 1 an exemple rek laa wax xale boobu ci ñooñu ngay recruter amoo droit recruter en dehors de ñooñu waaw gis ngeen gars yi ñu ngi doon di génn gars yi ñu ngi nii di génn parce que gars yi ñu ngi ci li nga xam ne ni moom mooy setal bi ci poste santé bi léegi ak loolu dina permettre au moins ña fa nekk yaa ngi tey rek moo tax nga ne frère nam naa la loolu dina permettre ñi nga xamante ni d'abord loolu dina permettre ñi nga xamante ni ñoo ci nekk d'abord ñooñu man kay di ma élage jaruma mere yow man maay mer yow mere naa la yow man mer xolo yu baax yi nga yor on mu waaw wadd lu waay waaw fan la wadd waay waaw kon gars yi andi yow dama laa mere sage-femme ah kon fii am na médecin am sage-femme macha allah xaaral donc nga gis ne loolu tey bu ñu ko defee yéen gis ne loolu bu ñu ko defee kon gars yi yéen gis ne loolu bu ñu ko defee yéen gis ne loolu bu ñu ko defee non seulement dañ ciy créer équipe parce que ñoom dañuy fay seen taxe di fay seen assurance di fay seen lépp dañuy fi da ngay organiser transport bi mais xam nga moo ci daax garage bi pour motiver chauffeur yi kenn ku ne garage ba nga inscrit ñu tuddee la fa garab dafa benn garab bu baax tuddee la garab googu noonu nga def tuddee la garab bi ñi nga xam ne dafa nekkoon dafa jikko garab ñu am tuddee ay garab ak i place di ko topp di ko roose waa garage tamit kenn ku ci na nga am droit di cotiser chaque mois comme ñoom ñu ngi koy defee nii di cotiser wax ñoom ñu ngi cotiser mais dañ ca nangoon investir ci garage yi non seulement pour entretien bi loolu dafa war a mu nekk muy participation communautaire parce que fa ngay liggéeyee dafa tàng da nga ko war a defar su ko defee loolu na ci baax loolu am na ci solo lool kon gis ngeen tey gis ngeen waa mag ñi sax les gens ñu ngi si ne di góorgóorlu di nettoyer ginnaaw bu ñu jógee garage Dakar garage Guèye tey ñu ngi fii poste centre bi aussi di nettoyer kon gis ngeen ne am na ay solution di ñaan état mu concentré ci solution yooyu pour que au moins mu jëm ci toppatoo na ci baax loolu voilà c'est ça.